assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi man wala mbokk yi kon ñu ngi dellu siwaat ci suñu émission bii di ànd jàng diine ñu ci ànd ak Serigne Khadim Ndiaye Rachid tey nag ñu ñëw ak yéen ci thème boo xam ne moom itam bu yitteel la thème boo xam ne bu jamono war a xam la bu waa réew mi war a xam la muy adraarul imaani bil xuraafaat muy lor yi nga xam ne am na ci gëm naka sa dut noonu wala ay naxasa xàndag rek ay naxasa xàndag ko gëm ay naxasa xàndag lu bari lor la ci réew mi kon Sëriñ Xaadim adraarul imaan bil xuraafaat yaakaar naa lislaam wax na ci xam nga lislaam Sëriñ Xaadim ni mu dikke dafa méngoo ak doomu aadama ni ko yàlla bindee xadiisu Jibril yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo laaj lan mooy imaan mu leeral ko moom Jibril ne ko imaan day mooy gëm yàlla an tumina billahi gëm ay malaikaam wa malaikatihi gëm ay téereem bu kutubihi gëm bis bu mujj ba ci ne luy am la wal yawmil axir gëmaale dogal yàlla yi la ca nekk lu neex ci bakkan ak la ca nekk lu naqari ci bakkan mu laaj ko waaw lan mooy lislaam mu leeral ko lislaam de mooy seede ne amul benn buur bu yeewu jaamu bu dul yàlla seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawul yàlla la nangoo taxawal julli nangoo joxe azaka nangoo dem Màkka nangoo woor weeru koor mu laaj ko lan mooy ihsaan mu ne ko ihsaan day mooy yii nga xam ne tudd naa ko muy ay jaamu yàlla soo ko dee dem bay taxawee nga teewlu ci soxol mel ne da ngay gis yàlla an taabudallaha ka annaka tara loolu dimension bu kawe la tolluwaay bu kawe la mooy mel ne jamono jii ngay julli yaa ngi gis yàlla soo mënta àgg foofu xanaa kon nga gëm ne mi ngi lay gis fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ñu xaa di boo xoolee ñett yi muy al imaanu wal islaamu wal ihsaanu nga xool ni yàlla sa borom binde nit boo xoolee yaram la xel la ruu la ñett yi ma tudd yëpp benn bu ci nekk am na lu ko soxal ci jëmmi doomu aadama ji bu jëlee imaan xel mi ci boppam lay engagé da koy defar su fekkee nit ki li mu war a gëm la gëm mooy li yàlla bëgg bu gëm ko tayam ca yokku ca wàññiwu ca kooku day ànd ak dal ànd ak xel mu dal du am tiit du am njàqare du nëx lu tax dafa mel ne ndab loolu nga xam ne mooy xel lañ ca war a sotti muy imaan sotti nañ ko ca tëj nañ ko amaatul leneen lu fi ñëw war fi en place su fekkee ne loola dafa néewut nag imaan googu nga xam ne moo war a ñëw ci xel mi ngir defar ko ba mu ne jar dafa néewut waa ji sooy ba nga wooye ko intellectuel waaye du tee rek nga gis ko muy def yoo xam ne xel nanguwu ko takk béjjën fii takk ab petaaw fii
jël doomam wékkal ko dégg nga loo xam ne doo xam lii lan la oto bi ci boppam baar bi direction bi mu def ci ay yëf-yëfaan yoo xam ne si doo xam lii xanaa lam ca naroon a jox sax ab yàlla ab ka koy defal mu defaree ko oto bi sax moo gënoon xool yi manqué ci oto bi nga xam ne ci amut nekk ci darura mu dem wuti ko man de foofu li ma fi jaaxal sax mooy daanaka ñi gën a néew doole fi mu ne nii ngay gis ñuy takk ci seen loxo yi takk ci ndigg yooyu waaye ñi am dara tuuti aslaf tuuti waaw ñooñu sax xam naa ne dañ koo bàyyi nii rek daa am ci ñoom ñoo xam ne dañ koo bàyyi ngeen ne dafa dëppoot ak nite waaye yooyu ñoom itam mën naa am ñu amaat yeneen xuraafaat ci yeneen waaw waaye fi mu ne boo xoolee dafa mel ni société mag yi du ma ci tudd benn ñu ngi doxal di ko jaaree ci marketing di ko jaaree ci nangoo liggéey di ko jaaree ci waaye doo ci dugg ci société yi yu mag yi fekk ci ñu def ab béjjën ca kaw waaye fi mu ne nii ci dëkk bi nga xam ne fi la ñuy dund réew mi bépp sax de manière générale ab magasin bu ndaw ngay gis wala cantine bu ndaw nga gis kooka la fa nekk lépp boo ko mën ngaa dawal ab oto jaar fa calculé waale ko mu takk ab béjjën bu mag ca kaw te taxul mu am dara moom déedéet xam nga li ma wax léegi rek imaan gi nga xam ne moom la yàlla sa borom bëgg nit ki gëm ko day defar am xelam gis nga imaan bu xasee am yooyu yëpp da nga koy daal di gis da nga gis ne yëpp ay neen la da nga koy gis waaw waaye bu fekkee imaan ba dafa néewut nag ak leer la dalay niital moo tax boo demee ci alxuraan suuratul mu'minuun an saar moo ci topp suuratul mu'minuun suuratul nuur moo ci topp wan saar moo topp ci nuur mooy furqaan kon imaan bu wéree day indi nuur nuur bu wéree nga am furqaan daal di teqale diggante caaxaan ak neen waaye su fekkee ne walladina amanu bil baatil wa kafaru billah ulaika humul xaasirun moo tax gëm su fekkee ne nit ki da koo def waaye nam ko defee daa baaxut daa am yeneen yum gëmaale yoo xam ne si bokkut ak liñ ko gëmloo yooyee moo koy indil ay jafe-jafe am na koo xam ne si ci ay xuraafaat àgg na ci àllarba xalaatu koo tukki àllarba xalaatu koo tukki am na ci safoor yoo xam ne si ci wàllu xuman waxan dara mais wàllu économique rek li nga xam ne si maanaa da ci yàqu te jugee ci maanaa ay xuraafaat al imaanu bil xuraafaat kenn xamu nu mu toll am na oto yoo xam ne si kenn mënu leen a départ loo bisu àllarba lu tax dañoo gëm ne àllarba gaaf la soo leen doon laaj fan la bàyyi ko ndax da ngeen am nas bu jógee ci alxuraan buy wane ne àllarba bu ko kenn tukki ndax da ngeen am nas bu bàyyi ko ci yonent Yàlla Muhammad buy wane ne àllarba kenn du ko tukki dañ naan la fi lañ ko fekk rek wa ida qiila lahum ittabi'u ma anzala Allah qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana gis nga loolu gàllankoor la àllarba mook talaata mook alxames ñooyam ay bis la yoo xam ne si jant ba daa génn jant ba so noonu dafa am bërki démb ci ngoon gi am koo xam ne dafa am lu ma ko jëndal ku ma jege ma di ko jox pour mu daloo ko mu ne ma tay la lan ma ne ko waxal bismillah rek doy na sëkk tey moom bis yëpp yam doy na sëkk waaye xam nga gëm ay xuraafaat yoo xam ne jëlewoo ko ci leer li mën a lor dafa bari boo xoolee ñun suñu réew mi bari na lu ñu tardeel waxuma la sax ci wàllu civilisation yow koo xam ne li nga gëm jàpp ne moo lay aar boo demoon ñu di la dugal ca kaso ba tey dañ naan la tekk ko teg ci bunt bi nga jug ko fa jal ko foofa man ànd maa ngi nii aéroport waaw muy dugg fi nga xam ne si dafa boo yoree dara da koy signalé dafay def kii wane ne yoon saa waay ndeket dafa am lu mu takk ci ndigili saa bu fa jaaree rek affaire bi kii ñu dàqaat ko mais bi ñu xoolee ndekete maanaam moom lii sax waxuma la sax mais waxuma la àlaxira mais àddina sax ñu ngi ko fi gàllankoor tàmbali na ko gàllankoor waa xaadim suñ xaadim xoolal ki nga xam ne ab béjjën bi original ba fa mu jógee nga xam ne si maanaam xarma wala bëy wa wala nag wa moom mi nga xam ne moo yoroon bu original bi keroog bañ koy rey ci lañ jàpp mu daaneel ko ci suuf ana béjjënam boobu lu mu ko jariñ moom mi yoroon original bi yow bi nga yor lu origine xam nga li gën a xorom rek mooy fekk koo xam ne yi muy jaay ni ay béjjën la ak ay donq fi ñu toll nii Sénégal gi soo soxla donqutan da nga ko mën a am parce que am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy yëngu. ci donqutan. ci lañ yor dépense sëñ bi loolu doy na waar donqutan am na ñoo xam ne bopp lëg am na ñoo xam ne bopp golo
lépp loo soxla rek ni nga amee ay pièces détachées yii. noonu lañ ko amee ñoom noonu lañ ko amee. parce que lu tax dafa am ñoo xam ne fii dañuy yëngu ci lu mel noonu masalan tey dafa am ko xam ne ñaan gi mu la war a defal dafa war a ànd ak bopp golo kon faaw mu transfert la ci foo xam ne si boo fa demee da nga ko mën a am. ñi yor bopp golo yooyu fi mu ne nii boo leen taari woon ginnaaw jël bopp golo yooyu fi mu ne da ngeen am problème. bu rëy. am marchandise la daal ci boo fekkoon suñu jaay ñëpp nga def ko buub ko fas yéene ko sànni ca kàmb ya seen bakkan la ñuy jox. waaw seen bakkan la ñuy jox. kon de golo boobu tuut léegi mu seer ci réew mi maanaam moom fi mu ne nii daal loolu lees mata xoolaat la daal fi mu ne jàpp nañ ne daal loolu lu mënta ñàkk la te man damaa gis ne ñi nga xam ne duñ ko takk ñu ngi jàpp ci seen i askar jàng seen i alquran suba. mais yàlla dañu fay indiw pour yooyu. ñu ngi dund ñoo xalaat ne loolu sëñ bi mën ngaa tëdd sax mu gaañ la ab béjjën boo tëddee mu jam la foo jëm. waaye de ba mu waree Jakarta ba muy daanu béjjën bi nga xam ne moom la takkoon moo dugg ci mbàq gi waaye moom keroog la yeewu moom ndax bi mu ko roccee da ne ko yow dama laa takkoon pour nga aar ma mais yow li ma indil problème ci yow la bàyyi ko gis nga xel ma daan ubbi mi ngi mel ne ndeysaan bi ñu nekkee Madina amoon na fa góor goo xam ne si yàllaam ji fekk booy yi maa ngi jégul son booy yi waaye ñi nga xam ne fi ay ndaw lañ foofu cot dugg jël islaam dañ doon kookali mag ñi seen xërëm yi nekk ci biir seen barkeer yi dañuy ñëw di ko wàcce fiñ ko aj am ci koo xam ne daa ñëw fekk xërëm bi ñu wàcce ko mu daan ne ko gis nga yow li may def mooy damay jël aw sémmiñ wékkal la ko ñi nga xam ne ñooy ñëw di def lii ci yow suñ ñëwee bu fekkee mënoo jëfandikoo sémmiñ yi pour ñu bañ a agsi ci yow ki tay laa lay bàyyi ba booyee ñëwee xale yi nga xam ne ñoo dugg jot nekk ci lislaam toon ko kilima ñi bi ñëwee dañoo dindi ci lañ ko toj nga xam ne ñoom ba ñuy yeewu foofu lañ jaare yeewu wane naa loo xam ne moom mënta aar boppam lu mënta aar boppam naka la lay aaree lii nga takk nii tembe su ma ko jëloon mën naa koo xotti mbaa ma taal ko te ma mënta taxaw maanaa résister te loolu buñ la ci jàppee sax ci aéroport yi boobu tuuti azkaar yi nga xam ne moo ñëw ci alxuraan ak sunna lépp wax leen lay wax qul yàlla moo wax de yàlla moo ne qul danañ ñëw suñ Xaadim kon ci beneen partie bi ci li nga xam ne nag moom la nit ki war a gëm dëgg xuraafaat yi dañoo bëri suñ Xaadim yaa ngi waaye damaa tudd àllarba jooj ñuy bàyyi mais am na ay mbay dee kon mbokk yi nañ ñaan ko leen ci ñaareelu partie bi incha ba léegi nii ñu ngi ci wàllu xuraafaat yi nga xam ne nit ñi gëm nañ ko man jàpp moo ne nag nit ñi egg nañ fii ci wàllu gëm-gëm ci xuraafaat loo xam ne jàpp na ne dana leen jëriñ weesu nañ ko de kon yéen a ngi ànd ak ñun ci suñu rajo suñu télévision bi nga xam ne mooy Da'wa TV den jox daje ci beneen partie bi nga xam ne ba léegi nii ñu ngi ci gëm ay xuraafaat lan mooy ay loram barakallahu fikum yow alquran